bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala asrafi almursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi irrahmani irrahim di sant sunu borom di julli di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam mboole seen ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa daara ji yëpp daara sëñ Musaa Ka nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu nu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu waxtaan wi ñuy def ci Albasanji te ñuy ànd ak yéen fii ba gàmm ga ci téere bu màgg boobu nga xam ne sëriñ Musaa Ka moo ko way tuddee ko xilaaratul marjaan ci sàkkuteefu ak ci ndigalu Cheikh Mahamadul Basiru moom sëriñ Tubaa jotoon nañoo ñëw ak yéen ci bunt bu njëkk ba wax leen ne fukki bayit la ak ñeent fukki bayit la ak ñaar bunt bu njëkk ba 12 bayit wax leen ne waxoon nañ leen ne bunt boobu sëñ bi da ciy leeral téere bi sëñ Musaa Ka lu tax mu way ko ak lu tax mu def ko ay olof ak lan lay wax ci téere bi ak ay sursam ci téere bi te mooy dim la waxoon ne la min faydi bahral manawi yaa nadim lana xarastu zan nasma fil mansuur yallahu nga xam ne mawlidu manawi bokk na ci ay sursam moom la jël ak mawlidu durri ak mawlidul bar'i kon ñeenti mawlid yooyu la sëñ Musaa Ka indi ci barsan ji kon barsan bii ñu yor muy sëñ Musaa Ka bind barsan ji boobu synthèse u ñeenti téere yii la nga xam ne sëñ Musaa Ka boole na ko ci benn bayit ne wal mawlidu durri wal barhi laa njëkk a way booleeg manaawi wal barsanji jotoon nañu leen a ñëwal ci mawlidu durri te mooy addurru samin bi nga xamee ne waxal ne neen ki ko def te mooy addurru samin fi mawlidi sayyidil anbiyaa wal mursalin jotaay bi weesu jotoon nañoo ñëw ak yéen ca loola nga xam ne Muhammad ibnu Munayir as-Samaduni moo ko defar jotoon nañoo ñëw tamit ak yéen ci mawlidul manawi kon tey dañuy ñëw ci mawlidul barhi li Abdurrahim ibnu Ahmad al barhi al yamani yi moom itam moo ko defar muy téere bu am solo ci mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam moom nag mi ngi génn àddina 803 ci gàddaay gi bi gàddaay gi amee juróom-ñetti téeméer ak ñett moo war a tolloog 1400 miladiya bi ci def mooy mawlidul barsanji ñun ñëpp xam nañ ko nga xam ne barsanji boobu Sëriñ Tubaa ci gàmm yi mu doon def ci njaareem nga xam ne nam daan gàmmoo mooy ñu jàng fukki bayit ak ñaar ci jasbu muwaahibu muxadamaat bu ci dee fukki bayit ak ñaar buñ paree ñu jàng benn buntu ci barsanji boobee nag bokk na ci sursu bokk na ci mawlid yi nga xamee ne sëñ Musaa Ka jël na ko téeram bii di Albasanji yu ñu gën koo xam ci xilaaratul marjaan yi nekk seen texam Barsanji bi may wax moo tàmbale ci bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi alladi iftataha hada alwujuda binnuuri almuhammadiya assaari fi kulli xadiya wa jaala bi burusi saatihi ixtitaamahu wa intihaa téere boobu moom itam sëñ Musaa Ka jël na ko
ba al-Barsanji ñu gën koo xam ci Xilaaratul Marjaan nekk seen teesam nga xam ne téere bi mi ngi tudd dëgg-dëgg Aqdul Jawhari fi mawlidin nabiyil azhari mu gën a séewee nag ci al mawlidul Barsanji nga xam ne as Sayyid Jahfar ibnu Adan ibnu Abdul Karim al Barsanji as-Shafii rahimahullahu taala moo ko bind nga xam ne ci ngirum imaamu Shafii la nekkoon mi ngi faatu 1167 ci gàddaay gi bi gàddaay gi amee junni at ak téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar loolu moo tolloog 1763 kon ñeenti téere yii te mooy Durru Samin ak Mawlidul Manawi ak Mawlidul Barhi ak Mawlidul Barsanji yii Xilaaratul Marjaan bi sëñ Musaa Ka bind moo nekk seen thèse nga xam ne dem na ba Xilaaratul Marjaan dem na ba ñeenti mawlid di jeex sëñ Musaa Ka continuer yokkaat ci téere bi loo xam ne nii nekkul ci ñeenti mawlid yooyu te loolu buñ ci àggee dana leer ndax sëñ Musaa Ka ba mu fa àggee wax na ne fii la mawlid yi yem wax ca lam ci yokk kon loolu rek moo doon mottali buntu bii nga xam ne mooy buntu bu njëkk bi tañ nekkoon ci sëñ Musaa Ka nag wax na lu tax mu boole ñeenti Barsanji ñeenti mawlid yi wax na lu tax mu boole ñeenti mawlid yi dane ngir xam na ay xissa yuy ñëw fii te fee du fa ñëw moo tax ma boolaati seen mawlid yi yàlla kon day am téere yoo xam ne indi xissa yi am téere yoo xam ne da ko indi sëñ Musaa Ka ne loolu moo tax mu boole ñeenti mawlid yi nag boo ko xamee yër ko xam seen contenu xam la ca nekk ci ngay xamee dëgg nag riisaayu al-Barsanji jii bu sëñ Musaa Ka tam tuddee ko Xilaaratul Marjaan ndax téere boo xam ne synthèse su ñeenti téere la te mooy téere yu am maanaa ci mawlid ci ngay xamee ne macha allah sëñ Musaa Ka yàlla ñu ko yàlla fayal buntu bu njëkk bi foofu la jëm leeral wane ne tàmbali na téere bi wax ni mawlid yi gaa yi wesaroon moom lay woy firim wolof ndax ñi xamul xam ndax gaa yi daa mawlid ñu gën a sawar wane ne mën naa way bi muy way yaaram muy arab waaye bëgg ñi xamul xam moo tax ba noppi nag wane ne dana fa way turi maamam ak seeni xarbaax ak seeni mujizaat wane ne ci géeju Bahru Manaawi la tànqee ak Mawlidu Durri ak Barhi ak Barsanji ba noppi nag wax lu tax mu boole ñeent téere yooyu kon buntu bu njëkk bi foofu la léegi nag dafa mel ni sëñ Musaa Ka lim doon wax ne way yi mënoon naa doon yaaram mënoon naa doon arab da ko firndeel ci buntub ñaareel bi fukki bayit la ak ñett 13 vers tolloog turu yàlla wi di ahad l'unique mu def ko lépp muy arab kon di leeral di prouver di wane li mu waxoon ne way mënoon na maa way yaaram waaye kon ku xamul xamti lu tax tagg yonen war du yàllaahu loolu da koo leeral ndax bunt bi fukki bayit la ak ñett yoo xam ne nii lu ci ne arab la mu def ko muy ahad 13 nga xam ne dafay symboliser ahadiyatullah kenn yàlla gi ndax ma ngay wax leeru yonent bi ba fi dara nekkagul asamaan amagul suuf amagul àddina amagul malaaka amagul jinni amagul sawara amagul dex amagul biddiw ak weer ak jant dara amagul ci taw amagul niir amagul garab amagul géej amagul ay montagne amagul jéeri amagul ngelaw amagul ay dabba amagul nit amagul buur amagul jinni amagul ay ndegment amagul xeer amagul kon ba yépp amagul nag sun borom nekk fii di ci
ahadiyatoom moom képp rek dong moo tax mu def buntu boobu 13 ngir symbole ne booba ahadiyatullahi rek moo fa nekk boobu uluhiyatullahi rek moo fi nekk bi mu ne fi ñëwee nag la rububitu am kon sëñ Moussa Ka yàlla ñu ko yàlla fayal moo tax mu tàmbalee bunt bi ne muhammadun xayru xalqillahi fi abadin yallaahu salli alayhi dahra yallaahu waaw arab yu neex mu ne muhammad mooy gën gi mbindeef yàlla yi ba faw éternellement il est le meilleur des créatures éternellement waaye ba mu tudd turam rek xam ne ko tudd turu Seydina Muhammad da ngaa war a julli ci moom moo tax xabub ñaareel bi mu def ko ci julli ci yonent bi ne yallaahu salli alayhi dahra yallaahu yow yàlla ah diirub jamono nag ah na nga julli ci yonent bi na nga julli fi moom ndax inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi gis nga bayt woowu yallaahu la xabu bayt woowu yallaahu la tàmbale yallaahu la jeexee yallaahu salli alayhi dahra yallaahu nga gis ne bayt woowu sëñ saaka tagg na fi yonent bi julli ci moom en même temps ndax ba mu ne Muhammad mooy gën gi mindee fa faw yàlla nga julli ci moom baytu ñaareelu mu ne lawlaahu maa kaana mulkullahi muntasima dunya wa uxra min al asmaani yallaahu bu du toon moom nguur yàlla gi du nosu àddina ak alaaxira ci diiru jamono yi sun borom moo ne kuntu kantan maxfiyan damaa nekkoon ndam trésor bu nëbb fa aradtu an ufrafa ma bëgg ñu xam ma fa xalaqtul xalqa ma bind créature yi mi ne fi fa bii taxrifooni fa bii fi man taxrifooni ngeen may xamee boo jëlee fàggi 80 la baagi ñaar la yaagi 10 la muy 92 mooy Muhammad kon ci Muhammad ngeen di jaaree ngir xam ma kon lawlaahu ma kaana mulkullahi muntasiman dunya wa uxra min al asmaani yallaahu sëñ Musaa Ka teg ca bayru ñetteel wa ne xadd kaana nuuran wala lawhun wala xalamun wala samaun maa al amlaaki yallaahu xatuk taxqiq la indi xatuk affirmatif ci lu amul benn werante ca dëgg-dëgg Seydina Muhammad nekkoon na ak leer te booba aliwul mahfuus amagul xalima ngay bind amagul asamaan amagul ay malaaka amagul wala jinaanun wala naarul jahimi wala arsun wa fursun mahal anhaar yallaahu booba ajjana amagul sawara amagul xaras amagul ay dex amagul wala nujumun wala samsun wala xamarun wala saxaabun mahal amtaar yallaahu booba biddiw amagul jant amagul weer amagul niir amagul ay taw amagul Seydina Muhammad nekk leer xat kaana nuuran mu ne wala jibaalun wala barrun wala sajurun wala riyaahun jarat fi saxli yallaahu Seydina Muhammad nekk na leer booba ay montagne amagul jéeri amagul garab amagul ngelaw amagul mu ne wala dawaabun wala insun wala malakun wal jinnu wal waxsu wal ahjaar yallaahu Seydina Muhammad nekkoon na leer booba ay daaba amagul nit amagul buur amagul jinni amagul ay nekk menti amagul xeer amagul Seydina Muhammad nekk ak leer dara ci amagul mu ne nag fal kullu min nuurihi rrahmanu awjadahu lawlaahu ma kaanat al afaaqu yallaahu fal kullu yii ma tudd lépp aliwul mahfuus xalima ga asamaan malaaka ajjana sawara aras dex yi biddiw yi jant bi weer wi niir bi taw yi montagne yi jéeri ji garab yi ngelaw li dawaab yi nit ñi jinne yi ndégment yi xeer yi fal kullu yi yëpp min nuurihi ci leeru Seydina Muhammad aw jadahu la ko amalee arrahman yàlla mi nga xam ne mooy arrahman allahu akbar arrahmanu ala al-arshi istawa lahu ma fi samawati wal ardi wa ma baynahuma tahta sara
yàlla mi rahmaan ci leeruk Seydina Muhammad la binde yépp moo tax lawlaahu maa kaanatil aafaaqu yàlla bu tun Seydina Muhammad gox yi du am mu ne jaana al Mustafa baana al amaanu lana wal kainaatu min anwaar yàlla ba ñu Mustafa dikkee ne ki ñu tànn ki nag la ñu am sécurité kon gis nga sëñ Moussa Ka mi ngi wane ne leeru Seydina Muhammad moo fi nekkoon ba fi dara nekkagul ci leeram gi la yàlla amalee lépp lu am kon mi ngi noonu mu tekki nag yaa mawlidal Mustafa hayajta mihjatana asqaytana min uyunin minka yallahu allahu akbar leer yonent bi wala judd yonent bi nannal nañu ci ay dex minka ci yow yàlla yaa mawlidal Mustafa sharrafta masmaana bi dikri xayril baraya dëhra yallahu yow mawlidul Mustafa yow gane àddina ku ñu tànn kii yaa teddal suñuy dégg ci tudd gën gi bindeef biiru jamono yàllaahu yaa mawlidal Mustafa e yow gàmmu farajte kurbatana yaa wuññu suñuy njàqare kasawtana xilaatal anwaar yàllaahu yaanu waddu yëre leer kon gis nga mu ngay tagg guddi gàmmu di wax liñ suñ borom defal mu ne yaa rabbi afwan bi jaahil Mustafa karaban wastur uyubiya fi daarin yàllaahu yàlla ñu ngi sàkku ci yow ak njëggal nga effacé ñu mboolem lu ñu defoon te du noonu ci barkeb yonente bi mooy ki nga tànn waaye lii yëpp nag ñu defal nag karaman ngir sa baaxaay yow suñ borom wastur uyubiya yàlla na nga suturaal samay ayib ci ñaari kër yëpp yallaahu yow yàlla kon gis nga sëñ Moussa Ka lem ne waxoon na le way yi mënoon naa ko def ay yaaram mënoon naa ko def wayi arab yu neex da ko wane ci bunt bi ci topp bunt bi yëpp mu def ko muy arab loolu dafa ko sut façon da koo def ngir démontrer lim la wax ne mënoon naa doon ay yaaram soo xoolee buntub ñetteel ba nga xam ne fa la ñuy ñaari bayt dañuy wax rek moom itam ñaari bayt si njëkk arab la ko def te mooy lama arada ilahul hatsi malikuna takwina nuuri rasulullahi yallahu xalaqa dawhan fa sammaha bi qudratihi sajarat al xuldi wal yaqini yallahu nga xam ne kon lim la waxoon ne way mën naa doon ay yaaram waaye moom moo ci jubu def ko ay wolof ngir ñi xamul xam da koo nag démontré ba mu leer nañ ñi comme neex nga ne way ay wolof ne moom naa koo def muy ay arab yam ci waaye moom da koo prouvé daa dëggal li muy wax yàlla nañu ko yàlla fayal kon buntub ñaareel bi gis nga ñi ngi waajal buntub ñetteel bi di la xamal neeruk Seydina Muhammad bi mu fi nekkee dara amagul yim la tudd yëpp mu ne ci leeruk Seydina Muhammad la ko suñ borom amalee ba ma toppee ak yow nag mbokk mi suba wala mbokk yi bu ngeen ma toppee suba danañ ñëw ak yéen nag ci buntub ñetteel ba ci leer googu nga xam ne moo fi nekkoon ba fi dara nekkagul leer googu ni mu demee ak ni mu def ak fi mu jaar ak la ci suñu borom bind incha allah loolu yëpp danañ ci ñëw bunt boobu moom xaw naa gudd buntu ñetteel bi man na fanweeri bayit ak ñett incha allah fanweeri bayit ak benn au moins je veux dire fanweeri bayit ak benn incha allah bu subaa danañ ca ñëw nga xam ne la muy wax mooy leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko yàlla amalee fa leer ga jaar ak di ci xew yépp kon mbokk ba moo toppee incha allah suba danañ ci ñëw kon fii lañ yem rek ci bindu tay bi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu